jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221 mën nañ ne jamono guñ toll nii xibaar daan nay dëkkati bu baax baax taf af gémmin ci wuyee ki nga xam ni moo fi nekkoon ministre des sports daal di wuyee turu Lat Diop moom directeur général bi fi woon daanaka jamono guñ toll nii mën nañ ne daal na yëkkati ab citation direct jëmee ko ci ab journaliste bi nga xam ni ku siw loolu la nekk ci mim réew du Sénégal daal di nekk télé bi nga xam ni moo di sans limite waaye mën nañ ne kuy wër ni dem ci lenn ci plateau yi la sax daanaka daal nañ koy xamee bu baax a baax ci télé bi nga xam ni moo di Dakar Matin moom soxna si la daal di wuyee ci turu Mati Sarr Niang mun nañ ne moom Lat Diop daal dina yëkkati ak plainte citation direct jaar la ko ci ay avocat am jëmee ko ci moom mi nga xam ni moo di Mati Sarr Niang information boobu le ki nga xam ni moo di Salma Ibrahima Fall nekk ab natango journaliste ki la di Mati Sarr Niang moo daal di xamle li ni mel ba tax na mu daal di xamle jamono guñ toll nii moom ki nga xam ni moo di Lat Diop dafa daal di yëkkati ak plainte citation direct jëmee ko ci natango journaliste am bile di Mati Sarr Niang ci xaalis bi nga xam ni moom lay sàkk ci moom ci tomb yemoo ci 200 millions de francs CFA waaye nag daanaka lu ci mënta am ba am moom Salma Ibrahima Fall daa dee xamle ñoom tiituñu rafuñu dawuñu benn yoon ginnaaw ndax kat ki nga xam ni tiitul woon benn yoon ci Macky Sall ak nguuram doonaka kon jamono guñ toll nii du léegi la ñuy daal di tiit waaye nag lu ci mënta am ba am lépp lu ci xam ni moo ci tukkee xibaar ci boobu la mbir moom Mat Sarr moom mi nga xam ni moo di Salma Ibrahima Fall nekk auteur bi nga xam ni moo daal di joxe boobu la xibaar fasalagul benn yoon li ni mel waaye dinañ leen ko toppal lépp loo xam ne lu ci tukkee la ñu ñëw daal leen koy dëgtal waaye nag lu ci mënta am ba am Salma Ibrahima Fall daal dina xamle jamono guñ toll nii moom Lat Diop foofee nga nekk ci prison ba am na leen lu ko doy waaye nekkul pas nekk fii di joxe ay citation direct waaye lu ci mënta am ba am ñoom daw ñu ci mbir mi yotaa te duñu ragal dara te lépp lu ci am ba am dinañ taxaw seen kéemtalaay kattan ngir kat daal di jàkkaarloog jàmbaarloog moom mi nga xam ni moo di Lat Diop ak lu ci mënta am ba am dinañ xool Buzz Actu 221 daal di taxaw samp ak laaj daal di laaj ndax ki la di Lat Diop dafa bëgg li nga xam ni moom la daal di mottalee ngir kat fay dotam gi nga xam ni jamono gi moo ko daal di yóbbu foofu ca prison ba tax na muy daal di laajte ay citation di ci sàkku 200 millions wala ak lu ni mel lu ci mënta am ba am lépp loo xam ne tukkee na xibaar bi Salma bis bi ko jàllalee dinañ ñëwaat fii daal leen ci dëgtal waaye nag man li ma daal di laajte comme Buzz Actu 221 mooy leen nag ndax Lat Diop mile dafa daal di sàkku ngir xool naka lay mën a def ba daal di sàkku ñëpp képp koo xam ni yaa ngi yëkkati ay kàddu di ko jëmee ca moom te kàddu yooyu bu fekkee nekk na kàddu yi nga xam ne dëgërul benn yoon moom nag mu daal di lay topp ci xaas bu takku ngir kat mën a xool naka lay def mën a fay dërëm yooyu wala lan la ba lan la Lat Diop di préparé ci prison bi ba tax na muy commencé di def lu ni mel ak lu ci mënta am ba am mën na ne réew mi ñu nekk jamono guñ toll yi am nañu yaakaar bu baax a baax ci suñu justice bu bees bi leen suñu justice Sénégal gi ak lu ci mënta am ba am dinañ xool li la mbir bi nga xam ni moom directeur général bi fi woon nekkoon li nga xam ni moo di nekkoon fi li nga xam ni moo di ministre des sports nañ dinañ xool bu baax a baax moom ak plainte citation direct bi nga xam ni daf ko daal di teg ci ndodd ki la di Mati Sagna naka la waanete mujj ak i gëtam di wax ni bu leen di fàtte abonné aimer partager commentaire like ndax kat saa su ne lu fiy xibaar information ñu leen koy indil asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.